dañuy doore rek ci tomb bu njëkk bi maanaam taarif xamle lan mooy asakay mburum koor. asakay mburum koor mbokk yi buñ di ko taarif dañ naan mooy i'taa'u muslimin faqirin li quuti yawmil fitri saa'an min qaalibil quuti aw juz'uhu musamma al maqsuudu wujubuhu alayhi. asakay mburum koor buñ koy taarif dañ naan mooy nga jox ab julit boo xamee ne dafa ñàkk nga jox ko dunduk bisub korite gi, maanaam daal jox ko kemtulaay loo xamante ne dana ko mën a suturloo ci suuru korite bi, nga xam ne loolu saa lay doon. saa ñu waxee saa moom mooy 4 mudd, dinañ ci ñëw. boo defee saa boobu nag des na ko jële ci li ëpp ci lu ñuy dund, maanaam daal fa nga nekk la ëpp ca la ñuy dund rek ca loolu nga koy génne.